waaw secret bii nga xam ne moom laa ñëw tey pour jox leen ko dama bëgg ngeen déglu ko bu baax a baax a baax a baax ñi nga xam ne ñu ngi si jafe-jafe diggante moo xam yow la ak ki ngay bëgganteel da ngaa bëgg sëy ak nit nga gis na sëy bi dafa xaw a yéex nga nekk si néegu sëy di sëy ak sa jëkkër wala sa jabar nga gis na ñaareel da ngeen di faral di xuloo mbëggeel bi des na ku nekk nu mu war a bëggee moromam des na yenn saa yi nag mun na nekk ay def-def mun na nekk affaire shayatin mun na nekk affaire àndandoo yooyu yëpp mun na si am comme xamoo nag lan la si jugal nga wut ay ñaan si diggante boobu bul xaar sax mu lay dal ndaxte jamono ju mu neexee jugal nga sécuriser nga ñàkk sa diggante yow ak sa borom kër wala yow ak sa jabar wala yow ak ki nga xam ne moom ngay bëgganteel ndaxte ñaareel da ngay xëy xëy rek gis diggante bi yàqu te doo xam lu ko yàq kon ngeen jug ñaan lu si moo ngeen bàyyi ba mu dalee ngeen doog a jug secret bii nag maa ngi leen di ñaan ngeen def ko si farata bu ko kenn jël di ko caaxaanee yàlla rek mooy sottil mbir yi si moom la ñuy wakkilu si moom la ñuy ñaan kon nag ñu ngi leen di ñaan ngeen def ko si farata te ngeen partagé ko pour dimbale ñenn ñi nga xam ne bëgg nañu am occasion pour def yenn yi pour ñi nga xam ne nag dañoo bëgg a seetlu si seen mbir moo xam sa mbir nga bëgg a seetlu wàllu diggante wala nga bëgg a seet ba xam ndax sa diggante yow ak ki ngay bëggante ndax seen biddiw ànd na wala yow ak ki ngay seet ndax seen biddiw ànd na ndax ñàkk ànd biddiw yooyu noonu day waral na ëllëg mun na tëj seen ay wërsëg dégg nga moo xam looy yëngatu moo xam si looy ut wala yu demee noonu kon ngeen bàyyi ko xel secret bi nag yomb na nekkul lu jafe béjjënu xaru tabaski ngay ut boo mënee am béjjënu xar baax na waaye nag li gën nga ut béjjënu xaru tabaski jox naa leen fi ay secret xaru tabaski wax na leen ne dajale leen béjjën bi dajale der bi dajale séburit bi ndaxte dafa am solo xam naa ñu bëri sànni nañ ko waaye man am na yu ma si denc waaye da ngeen ut meewu xar ak béjjënu xaru tabaski nga bind xaatim boobu nekk si digg bi xaatim bi benn yoon nga koy bind léegi nag si béyti xaal bi mooy si digg bi noonu yow mi nga xam ne yaa bëgg bindal sa tur si kaw ak sa turu yaay ki nga xam ne moom nga bëgg bindal turam si suuf ak turu yaayam soo paree nga lem ko def ko si biir béjjën bi toqal si tuuti meewu xar bi su ko defee nga ñaan si li nga bëgg yëpp ëf ko si nga jël benn tissu bu weex nga lëmasee ko ak béjjën bi nga ut foo ko suul foo xam ne fu set lay doon nga xam ne day faral di tooy loolu kese la bu neexee yàlla incha allahu rabbi xaru tabaski nu ko yàlla barkeelee diggante boo yàlla dana ko barkeel yàlla dana si def jàmm def si tawféex def si teraanga def si mbëggeel ku si nekk dana bëgg moroomam jàmm rek a si am te kenn du ko mën a yàq incha allah te balaa ngeen di bind xaatim bi na ngeen set sell dama leen di faral di wax ne alxuraan di da ngay tëb rek jógee fay jël si di bind dégg nga te asraar da ngeen ko war a mën xam ko jàng ko nekku na da ngay tëb rek di jël di bind déedéet te balaa nga bind itam àndal ak set ak sell incha allah secret bi nag mi ngi noonu maa ngi leen di ñaan ngeen def ko te partage ko ñu ngi jéem a yem fii rek xam naa di leen di ñaanal jàmm ak tawfeex di leen di ñaaxtam suñ mbokk góor yi ak mbokk jigéen yi ngeen suturaalante di tolérer am tolérance am yërmande moo xam si góor ñi moo xam si jigéen ñi su ko defee yàlla mun na leen a dimbale ndaxte àddina loolu kese la dimbalante la rek ak am compréhension kon ñu ngi yem fi ba subaa jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu